sëñ Abdoulahi Dagana dafa wax ne Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad taqdimuhu jamula waxtasahu llah bil fadl alladi jamula faxrul muridina man afda damasatuhu li ali walidi mono kasida saxu murid yi mooy Cheikh Abdoul Ahad mooy ki dépense juróom gépp sacrifice lépp mooy Cheikh Abdoul Ahad ngir jabootu Sëriñ Tuubaa gi islam léegi nii Cheikh Abdoul Ahad wax na 1989 85 10 000 tonnes Cheikh Abdoul Ahad ñoo doon ko digal 10 000 tonnes 85 boobu fan la réew mi toll loolu ndax ñiy nekk li ci histoire xamaguñ ne 85 ñu mën a béy 10 000 tonnes Cheikh Abdoul Ahad wala ko pas-pas bu toll nii kat buy bay la ñuy wax mooy benn doom bu ci naree mooy liggéeyu Serigne Touba bi yàlla bu sax loolu la Cheikh Amadou Ba la waxoon ci tool bu Masaan gerte gii may bay di ko liggéeyu Serigne Touba lu ca nar a jàdd toolu Serigne Touba bi yàlla mel ni xorom kon ñoom dafa am xitma mooy liggéey te yàlla dafa ko ci tool yi mu ne Cheikh Abdoul Ahad mooy koo xam ne te loolu kilifa bu ne war a waxee si lay jaxat nee na Cheikh Abdoul Ahad du taajaxal mat saa am din wees fa an bii xalatin wala yu bàyyi bi la si jahila nee na ku tay li nga def si daal topp la ku juum mu bàll ku ko réeré du la faale waaye bi bëgg di jiw di yaxiitul mar ay suna xaaw maanaam maanaam man yëpp yi la ko masala nday jooram ba moom mooy tabee di sotti ko waaneem gënee bu dotti ko ci képp ku ñëw fi moom nee na booy wër adduna di gis ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad bis dégg complexe yi jëlee ñu ci complexe yi xew fii di wut koy làqatoo déedéet Cheikh Abdoul Ahad bu ne salaamaaleykum am fi mu toll di citoyen modèle di jullit di muslim xoqan dàqal jàng gën a raw nit ñi dàqal liggéey da koy investissement yoo xam ne ku ne gis na ko te jëm yàlla loolu melokaan boobu mu ne bokk na ci Cheikh Abdoul Ahad jum naa ko baxru rada yusraahu sayfu rada yóbbin aadi wa yumkin xet ba ma amala day jorom sayid la géeju waame la càmmoñ baaraw jërsi soppe bu ñëw laaj jox la ngëneel moom Cheikh Abdoul Ahad doy na ci Cheikh Abdoul Ahad rek ci boobu bëggoon a baax si yëpp la si Abdou Aziz Sy Dabakh xalif général ci jar bi fi Cheikh Abdoul Ahad jógee mu di ko marsiya xasida bu gudd la waaye ñetti bi yi doy na ci koo xam ne bu doon ci diine mën nga dem nawle ndax yéen a bokk diine bokk réew nga bàyyi ko fi mu kajale nii ci Abdou Aziz Sy Dabakh bi fi Cheikh Abdoul Ahad jógee da koy kañ ba yàgg mu ne ko abdayta ba'daka madahan aylaman ulama yaa ajwada naasi turran mufradan alami fa kam faqirin ka ayyibin halla saa'atukum wa aba yashkurukum kam bokkam shaytumu kulla baaxin kaana muhdima min ba'di walidikum ya safiya siyami gàcce galaama la ko bàyyi doo fekk sa ginnaaw toppal mbuurum Cheikh Abdoul Ahad ba mu toogee di jotaayu Sëriñ Tuubaa la ko jiitu doon jotaayu Sëriñ Tuubaa ci ñaata at lañ sant dëkk ak ma ko liggéey kor liggéeyu fenn bu nekk fekk mu mel mu ne ko gàcce galaama fa nga nekk kenn ñu ko Cheikh Abdoul Ahad bari waa nag ñàkk jaaxle ñëw sa ëtt bi ñibbi day sax lu ma amoon sa ginnaaw baay yaa ko baxal kon loolu dellu si nañ ci am ay référence ay modèle loolu li mu ciy imposé ni ñu jëlee ko wax mooy nañ ko jënd bu baax ci ñii am na benn waxtaan te bàyyi wëri bi ak virage benn rabu tey bu ne si Abdoulaye si aboo mais moo ne si aboo kuy bàyyi si waxasay kuy bàyyi ne si Abdoulaye ak a jege te loolu na ni bu dee ci diine ba jëf mën nga ko fekk fii waa ko Sëriñ Tuubaa ñu ne ku lay di xaar ñu génn naan la maa def nangam maa mel nangam waaye boo ko seet keneen ndax ñoom li ñuy def yàlla tax ñu di ko def fañ nekk kenn ko xam ne fañ ko nekk ci jëf jël wala jëf ak nañ war a taxawee kon moo leen mu ne ci réew mi da dégg xam na ne kilifa yi mel nii mën a defal nit ci yàlla ba noppi nu ngoo liggéey am nañu bul góorgóorloo ba seenu liggéey mat seen diggante ak yàlla man am nañu bul góorgóorloo seen diggante ak yàlla mat seen diggante ak adduna man bari na ko fi ne bu góorgóorlu ba féetewoo jaamu yàlla biram dañ koy seet keneen ak koy seet waaye boo dee jaamu yàlla bu mat jàkka ja du manqué alxuraan ja du manqué te bu liggéey jotee nga liggéey moo tax lu leew la dal di tax bu ma sa tàlla seen loxo ne yaa rabbi yàlla wuyu la waaye léegi yeneen ci alayhi salaam ne dara rek ngeen wax yéen jël sama yaa rabbi wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fala yustajabu la tàlla seen loxo yàlla da nga lekk haram da nga naan haram lañ lay dundal haram ana fan ngay wuyoo léegi nee nañ fii léegi boo ñëwee taxaw procès yaa ngi taxaw mais tey si Abdou Karim Mbacké mi doon seen Bachirou si Modou Moussa Dieng taxaw dina ko liggéey mais yow boo laajee jiw toogoon tool na yow lan nga sooy ci économie réew mi laaj yi jiw toogoon tool laaj yi machine amoo fa bay kon yaa ngi yeblu ka tax kay nungoo liggéey di daan doole ba doon am taxawe ñu bëgg a considéré ñëpp ci ne réew mi daal ñu liggéey léegi-léegi ñu ne sëriñ si loolu ñoo di lekk ko sëriñ si te hôpital ba dem am na margo nii ñuy tuumaa sëriñ si ñuy tuumaa ñu ne ci gouvernement di liggéey di normal hôpital ba dem am na margo boo fa duggee nag seen yi puusum néew nga ne ku fi dugg dee am na ko dugg wér ak d'abord solo mooy ñëpp lañu war a si seen loolu kon maa ngi leen di bal wax maa ngi leen di jégalu ngeen baal ma asalaamaaleykum waxtaan wi neex na